ay ca doore ko yéen a kaay groupe des médias Karim Meïssa Wade ma ñuy waxtaani ak dellu seem ci réewum Sénégal tribune yéen a kaay nee na de mbir yi ndekete yoo condition daf caarax ndax nag ambassadeur bu Arabie Saoudite nee na mbir yi kalewul sa Qatar de ndekete yoo Karim Meïssa Wade mii takkal nanu koy bagaasam jox ko yóbbal ak sëriñ ngir mu ñibbisi waaye nag président Macky Sall moo bañ ba tëddi suuf ni mukk du fi dikk lu dul rek Karim Meïssa Wade mii waaw alkalima Samba na nangu la Idrissa Seck ak Pape Diop def maanaam ñëw bokk si njabootug libéral gi waaw retrouvailles famille libérale gi faw mu ñëw bokk ca nag xanaa kon gannaaw mburox soow kon gloria en téléchargement ngay am foofu ndax nag umpul kenn ni Karim Meïssa Wade mooy buur di bu mi ci biir parti démocratique sénégalais bu doon groupe WhatsApp ñu ne kon mooy roof di rocci ku ko neex mu intégré te coow li bu baree mu daal di lay retiré rocci nànk teg xanaa du kon mooy dictay loo am su dee sañ te teg tànkam kon fii ci réewum Sénégal Karim Meïssa Wade nee na sama crédit doy na te sama connexion neex na illimité contrôle à distance lay def diggante woote direct ak WhatsApp alkalima Samba nee na de nii lay dicté samay loi ci biir PDS kon nag des na ci moom su bëggee dellu ci fii ci réewum Sénégal na nangu la ndaamal Kajoor nangu waaye it la Pape Diop nangu bokk ci retrouvailles famille libérale gi yéene kay groupe des médias ni fii la ñu toll ci négociation yi ak Karim Meïssa Wade critique ni Karim Meïssa Wade de maanaam Wade fils sa dowaa ga mu nekk lay diriger kon parti bi di def ak dindi foofu mu nekk lay imposer candidature am 2024 lépp nag nekk ci supervision baay ba di Abdoulaye Wade te nag alkalima Samba mii de Fara Wade njàg bu desee si moom rek léegi pënd ba wuri ndax umpul kenn ni kon ay kuy duñu bokk mbalka critique yéene kay ni ku xam Abdoulaye Wade ak na mu ñoree lool ci wàllu politique léegi mu taajal ban Ousmane Sonko ndax nag li mu bëgg moom la bëggal doom ja maanaam jiite réew mi 2024 te su ko jaree sax moom Abdoulaye Wade dana tëggaat retrouvailles njabootuk libéral gi évidence ni ndax dana yomb nag mbir yi du si wax de ay calcul la waaw diggante APR PDS ku si nekk yaa ngi teg say calcul faw nga doon mathématicien doon nandite dëgg nag xam say intérêt ngir lu ni mel daal di antu les économies xaw ma si kande waaye ci parti démocratique sénégalais moom du yomb ndax gaañaa ngay démissionné Mayoro Faye ak Cheikh Mbacké Dolly léegi ñu taxawal seen parti politique gannaaw ba ñu wanee ginnaaw parti démocratique sénégalais Jean-Christophe écrivain la de nekkoon ambassadeur bu France fii ci réewum Sénégal nee na nag retrouvailles boobee de su dee seeni calcul mooy booloo ngir daaneel Ousmane Sonko siyee boo ñu xam ne nag du yomb benn yoon ndax Sonko mii dafa toll ci digg dooleem te fii mu jëm ragalu ko benn yoon te Ousmane Sonko dafa am renfort gi nag critique yéene kaay nee na du ñenn ñu dul waa Pastef ndax jamono ji ñu ngay daas fanaanal de nee nañu lii ñuy seen muy raam di dikk dossier Adji Sarr mii ñu tegaat ci taabul ji bés bu ñu ko bàyyee mu jàll moo di rek Ousmane Sonko candidature am 2024 dañu koy teg ci suuf gas suul tribune yéene kaay ne loo leen ci xamul ndaje mi nga xam ne moo doxoon ci diggante Macky Sall ak ay député am ci week-end bi ñu génne waxtaan wa yëpp nag mi ngi nekkoon si diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ani kan la ñuy tëgg procès national boobee waaye waa Pastef takk nañu taxaw de di leen tànxaafu nee nañu 2024 gisuñu luy teree bokk Ousmane Sonko si yooyu la jëngoon du Adji Sarr du Macky Sall bés yéene kaay ni coow li kay mu ngi sa assemblée nationale pencum ndawi réew ma ces deux postes yi sa assemblée nationale jot na nag te bu mbir yi awee si yoon poste vice président yi bu Benno Bokk Yaakaar amee ñeent Yewwi Wallu dañ fa am ñeent ñu ne déeta waaye poste secrétaire élu yi Benno Bokk Yaakaar bu amee ñett Yewwi am ñett questeur Benno Bokk Yaakaar benn Yewwi benn commission permanente yi nag Benno Bokk Yaakaar bu amee juróom-ñaar Yewwi Wallu am fa juróom-ñaar xanaa kon mooy 50-50 rek lay doon mu des nag ani kan mooy jiite pencum ndawi réew ma le vrai journal ni Aminata Touré de takku na taxaw nag te delluwul gannaaw benn yoon ngir jiite pencum ndawi réew ma Mimi Touré mi nee na ragaluma loolu ndax sama palmarès samay jaar-jaar ak samay ndombal tànk nag mooy sama wéeruwaay lii rek nag doy na CV ngir ñu jox ma pencum ndawi réew mi jamono joojee de Dakar Times nee na président Macky Sall yàgg na aha kay ani kañ ngay tabb premier ministre élimaani jëwriñ yi ngir nag ñu am gouvernement bu yees ndekete yoo yéene kaay bi nee na maa leen di wax ani lan moo ko tardeel ñu ngi toll ci ay enquête de moralité te loo leen si xamul nag président Macky Sall day xaar ba ñu installé assemblée nationale ba noppi ñu ne déetawaay mu xaar màggal gi passé ngir mu doog a tabb premier ministre Dakar Times nee na affaire yi nii la tëddee de du affaire de gisaane du wàllu météo lu leer laa leen wax yéene kaay bi ne loo leen ci xamul nag jàppale ne maire bu Guédiawaye El Hadji Ahmed Aïdara candidat lay doon sa pencum ndawi réew mi ngir jiite ko te dara du ko dindi le quotidien ni li nu war a dindi kay moo di ndoxum taw mi fii ci réewum Sénégal ndax nag su yeboo ñu waajal de ndax météo wax na waajal leen diggante fin août jàpp septembre ndox mi dana bari lool nag te état moo leen ko gën a yëg moo tax tribune yéen a kay sampaw laaj nee na Antoine Félix Diome mii dafa xamul li xew wala daf noo faalewul rek am dafa xamul fii mbënd mi toll fii ci réewum Sénégal ndax bu sañee taxaw naan mbir yi phénomène naturel la kenn mënu si dara loolu mooy takkaleen seen i bagage te aj fu waay xam wuti ndax ndox mi kat état mënu ci dara lépp yàlla la laas yéen a kaay ni déedéet nag état def nay jéego demal sa Touba yokk nañu jumtukaay yi ngir ngacc ndox mi laata màggalug Touba gi ma yootu Sud Quotidien nee na sunu cimenterie yi de ku yeboo ñu xam ne ci ak nërmeeru la ñu jëm Dangote yóbbu na personnel am yépp si congé collectif jamono joojee de Sococim ak cimenterie du Sahel ñu ngi si guuta guddi gu bët setegul ay jafe-jafe rek la ñu jànkoonteel te dara waralu ko nag nee na ñu mbas mi nga xam ne moo wees ak coowal Russie ak Ukraine boobu la guerre dañoo ci gën a dee 24 heures ne bu leen fàtte waa ànd gësëm nee na ñu ngay waajal gësëm de yëngal gësëm la ñuy def nag te jàpp nañu aw dat samedi nee na dañuy ñaxtu la ñuy ñaxtu bokk na ca ñi nga xam ne teg nañu leen loxo sa Tiwaawan ñu daal leen di bàyyi waaye it
it yokkuteem salaire yi na maase kay yegg ba ci kër docteur Sidiya Ndiaye nee na su dee jàpp ngeen dat samedi ñun moom tey la ñu koy door collectivité locale yi tey jii la ñu koy door laa la wax doxum ñaxtu national la ñu woote teg ca grève 72 heures te ko am sa doom bëgg ko déclaré bien boo nga xam ne doo fa am kayit de ndax kenn du ko signé ko am sa néew bëgg koo suuli permis d'inhumer kenn du la ko signal extrait de naissance waxi noppi ñoom it li ñu bëgg moo di yokkuteem salaire yi rek na maase mu ngook fii la réew mi toll ni yaram ak màggat foo ca laal day metti dig daje si yeneen i kaay jaa ngeen jëf